بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وصل ربك وانهر إن سالك طول البكر صدق الله العظيم مجمون وإن لك لأجرا خير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين لا إله إلا الله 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 دي نيو دي لن زيارة دي لن بالو أقت دي لن بالحق إتم دي نيان بروم بي تبارك وتعالى ين نيو بولي جيغل دي كنيان جتاي بي إتم يالا بوم نيك سونو موجوب جتاي لي تاخ ني داجي في يال ناتي يالا ديف لو كاوي سونو نجورت كو ديفي ني bessal yene yi di jotal len ci kaddu yo xamni ci suba ba tay ñi ngi sumbu ay liggey diko def te ndongo daara yi ka jité won don ko def ci kamil yi serigne bi nga xamni mo jité daara yoy mo fi exi legi muy cheikh samba diagne ayyadahu Allah wa nasara yani yalla dimbalé ko may ko ak guddu fan ak wër ba limu sumbu ci daara yi yépp doomu julit yi jariñoko
su ko defé ñu yegg ni tay ki nga xamni mo jité daara yi nga xamni ño teunku ci jamiyatu tahdhib wal irshad al islamiyya ñu yag ko deg di deg cheikh samba tay mo tew ci jotaay bi ñu wax ni nak cheikh omar sar amna lu jafé tay ndax señ bi ci programme yu reey reey la nekkon wante dako dag ñew ex ci bis bi ngir ni mu tollu kon su ko defé dañ kay jotal kaddu gi mu joxe kaddom inshallah su ko defé da fay mëna yewé ko ba benen ndax ma ngi won ci lenen dafa bañ rek ñak baña tew motax mu ex bi su ko defé ñu tewlu ko inshallah bismillah neena nga xam neena nga xam billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu والصلاة والسلام على نبي الرحمة ورسول الهدى محمد ابن عبد الله صدق قين قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وسر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دال في النار السلام عليكم بكي جلدي فتاوي يب Serigne Omar Sar domou Mam Abkhana Sar domou Mam Cheikh Paté Sar mo len di nuyu yeen ñep ci ndigalal kilifaam Cheikh Maouda Sar ak Momadou Gueye Sar ak mbollem ku aju ci Mam Cheikh Paté Sar neena mi ngi len di nuyu Serigne Maouda ma ngi ñaan ndigal rek présenté ko kan gi fi nek neena Serigne Maouda Cheikh Omar neena dalay ñaan ndigal rek présenté la gan gu tedd gi muy cheikh samba diagne mi nga xamne mo tok ni ana mom ambassadeur l'islam la nga xamne mom ambassadeur l'islam la ndax ku melne mom ci rew mi ndax ku melne serigne samba diagne ci rew mi yombul yombul bo xamne limu defar ci ay dara neena ki nga xamne li nga defar ci ay dara matna 4 milliards matna 4 milliards dara te amo keuru 3 millions neena tayaw sa keur buñ ko xayma won matul 3 millions kon ku melne mom yombul neena kon ku melne serigne samba diagne mi yombul fumu tollu neena fumu tollu lu leral diine suxat diine suxat diine ci lolu rek lay dox ci lolu rek lay dox ba mom ci bopam neena ba mom ci bopam ñew gi ñew ci dekk bi ñew gi nga xamne mom la ñew ci dekk bu tedd bi di medina sar di dekkup cheikh na cheikh sadbu ñoo ngi lay dalal dila massawu ciona dila massawu ciona dila jéggulu dila jéggulu ci ciona yi di ñaan yalla di ñaan ci yalla yalla may la fanu guddu yalla may la fanu guddu lol wu and ak wër wu and ak wër ak bép julit ak bép julit bo démé fi mu nek néna bo démé fa mu nek lim fa def ci daara alquran limu def fa ca daara ci ay daara alquran immeuble yo xana boko calculer néna immeuble ye boko calculer won matna 4 milliards matna 4 milliards mom amul keur 3 millions néna ta mom lim ko waxé won légui amul sax keur go xamni boko xayma won dana mat 3 millions bi mi am keur néna bi mi am keur ben xaritam mo joggé ci Allah ba mo joggé ci Allah ba ñew tabax keur ñew tabax keur may koko may koko mu wal betiku wat tabaxat keur ga mu wal betiku wat tabaxat keur ga defat ko dara defat ko dara ba fi nekk ni néna ba fi mu nekk ni amul keur gu jël 4 millions amul keur go xamni ni boko xayma dana jar 4 millions l'islam rek ko taxaw néna l'islam dongu moko ñor jamono yi ñu wessu néna jamono yi nga xamne mom lañ wessu limu mol ci ay téré limu mol ci ay téré foko tak romnako foko tak wessuna fofa doomu soxna yi melne man neena doomu soxna yi melne mom ñu bare bare yombal na len ñu bare bare yombal na len li gëna jafé ci aduna li gëna jafé ci aduna moy milas moy miras mom yombal nako mom yombal nako lol teug nako teug nako ba tek tal tek joxo tek tek genné ko ba genné ko lepp ci l'islam lepp leer nañ lepp leer nañ kep ku ko gis kep ku gis téré yoyé Sadd bu Diop bu Massar de neena ma neena Cheikh Sadd bu Diop mi ci Massar neena ko téré bi day yombal na lepp yombal na lepp kon señ bi yalla yalla may la kon señ Samba Diagne yalla na yalla guddal saw fan doli sa sutura rew mi neena rew mi lim fi jëmbat ci ay daara lim fi jëmbat ci ay daara kenn ku yalla bind xamul nu mu tollu téré baangi non neena téré bi mi ngi ni mom lañ jox señ bi ni legi kon nak lolou la amone diko wax mbolo mi neena lolou rek la amone diko wax mbolo mi di ay bokkam di talibem mu len koy jotuli serigne bi ma ngi lay ñaan serigne bi mi ngi lay ñaan serigne samba serigne samba ki suñu maga ki di serigne maouda sar sen maga
moy suñu khalifa tay moy tay khalifa mam cheikh paté sar ci kaw souf nga ñaanal ñu yalla nga ñaanal ñu yalla serigne mout sar yalla seral souf ci kawam yalla seral souf ci kawam tak tas ñu ci barkem njabotam gi ñu fi bayyi neena njabot gi nga xamne ñom la fi bayyi yalla fété len fa yalla fété len fam len fété won nga ñaanal ñu lolu nga ñaanal len lolu bu lolu wé neena bu lolu wé kilifa gi suñu kanam kilifa gi nga xamne moy sen kilifa nek ci sen kanam nga ñaanal ko yalla nga ñaanal ko yalla yalla guddal fanam yalla guddal fanam bayan bi ci tek ci bopam bayan bi ñu tek ci bopam mu oyef toy lol mu yan ba oyef toy yan ba oyef toy ba limu nal neena ba limu nal ligeyal ko mamam cheikh paté sar ligeyal ko suñu mam cheikh paté sar ak cheikh na cheikh sadou ak yonti yalla mohammed ak yonti yalla mohammed mu agalé ko ñaanal ko ko yalla neena nga ñaan ko ñi ngi lay ñaanal nga ñaanal ko yalla manam buma len waxe ci serigne bi daaray rek la len wax neena serigne bi nak lim len don wax legui daaray rek la wax waye li ci souf neena li ci souf duma ko wax neena du ko wax ndax ñi fi yalla baxal ci rew mi neena ndax rew mi ñi fi yalla baxal ah ku len na tay mi ngi mirina sar neena tay ku len wowon ne len cheikh samba jaagne ma nga ci mirina sar yaakar na dañ ko fekk yaakar na ni ñom ñep dañ daw fekk ci ko fi tay dafa am lo xamne neena tay dafa am lo xamne nitu yalla ko ne sutu xol kep ku ko xol xamne du nitu aduna ne xamne du nitu aduna lol nak mang koy baye ak borom xam xam yi neena lolou mang koy baye ak aduna borom xam xam yi ndax alquran mo wax ne muhammad rasulullah wal ladzina ma'ahu ashiddau 'ala al kufar rukhama bainahum tara ruk'an sujada yabta'una fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud kon ñom ki len xol rek xamne dessé nañ len ci dogitu yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon serigne ma serigne bi kon serigne bi neena ñaanal ñu suñu mag ji ñaanal ñu suñu mag ji yalla guddal fanam yalla guddal fanam doli wërsegam doli wërsegam yagal ko ci suñu kanam yagal ko ci suñu kanam ndax mom mo ñak ay kilifa ndax mom kat mo ñak ay kilifa waye ñun ñakunu ko waye ñun ñakunu ko ndax ba legi am nañ ndax legi ba tay ñun moy suñu kilifa ñun ñakunu kilifa lima bëgg nak neena limu bëgg nak bis bi sama mam neena mamam cheikh paté mamam biram bayang biram bayang lako tudde alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin biñu ñëwé neena biñu ñëwé andak sama yaay maser ndaw andak nijaay maser ndaw ak wa ndewen gep liñ ma jox neena liñ ko jox def na gambo ge ba gambo gi neena man na gambo ba gambo gi jeex bamu dess sax bamu dess kon ma nga len di sant neena kon mi ngi sant di len gëreum di len ñaanal yalla di len ñaanal yalla wa li ngeen def ren neena li ngeen def ren dewe na yalla na ngeen ko man bu dewe ne yalla na ngeen man lu ko gëna kawé nak da am lu xew neena dafa am lu xew serigne bi gamo gi lu jëm dewen serigne bi gamo gi ñu jëm dewen nga ñaanal ñu ci yalla nga ñaanal ñu ci yalla mu dakk gi ñu ne geneen dootu ni mel te geneen dootu ni mel xam nga lu ko waral la neena xam nga lu ko waral la dafa am kuma ko tuddé neena dafa am kum ko tuddé te kima ko tuddé neena kim ko tuddé moy taawu cheikh paté moy taawu cheikh paté sar di cheikh ababakar sar di cheikh ababakar sar di waliyu aduna di waddi waliyu aduna di waliyu alakhirah kon bis bobu ñu jëm neena kon bis bobu ñu jëm japp na bis bu massa am japp na bis bu massa am bobo koy dakk bobo koy dakk ndax yalla du joom ndax yalla du joom cheikh ababakar la jital cheikh ababakar la jital ci keur cheikh paté ci keur cheikh paté mu nekk fi fanwéri atak lu mu nekk fi fanwéri atak lu top upp nako sax dara yaqul dara yaqul dara ñaawul move ay rakam yeram ay talibem yeram ay dekkandom neena lepp luñu am mu bayeleen ko lum amit bokkok ñom neena ba fekk cheikh paté kerek buñu am cheikh abakar luñu nakari neena kerek bañu massé am ci mom lu len nakari moy kerek biko yalla jëlé fi ci aduna yobbu ko alakhirah waye bo massana ñew neena bo massana ñew nako aw nak da jurum xar mun la asal deug la mune asal deug la du wax ken luko nak neena mësta wax nit luko nakari kon nak li wër nak moy gamo gi ñu jëm benen affaire lay doon wassalam jerejeuf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم
بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي الشيخ مولى صاح نيغي لين دي زياره ادي جيتو جي دي ام بكتي لول نا تي تيو سي في تي برب دي مودي لو خامني داما كو ديغي وون اك سيرن عمر صاح مي نيكو رق بوبو نا يو دا تخ ما دوغ فا غاي خاوما نياتا اتاغي ني فني وون نا ما فا ci daara yi mënuma am ag fofu way yow dana fa aksi insha allah taala nga gis ni ku fi waron xey si ci suba ñewul ba legi te ba fajar ma ngi takone ba fajar insha allah dana fexé ba aksi taxaw fi bu ñu yalla dimbalé yalla wërsegal nañu liñ soxla woon ñu def ko ñi ngi leen di yegal nit bi ñewé dajé xalé yi di jang alquran suñu yitté yeb moy li mom gën nañu fété dañu won dañu joxé loxo rek té dem waye mune xalé yaangi tari alquran li nak suñ borom mom la am ci kaw suuf alquranul karim jakaje li la am alquranul karim jakaje mbokk mi doon wax légui nak ki doon jotal légui ma ngi koy niw sétal mom xamé na ni tok na ci jotaay ba té man na tassé ak mom duma xam ni ki ma so na no gisi yalla la yalla fay talibé ñu ñaanal leen yalla té wayjuri itam dimbalé leen nañ dimbalé talibé modi ñu fexé ba njumtu way yi ñuy jàngé ñu mën ko dé am namu gëna yaato fexé itam ba ñi leen di jàngalit ñu jappalé leen ba ñu tal jàngalé nañ leen jappalé rek bañu tal jàngalé bu baaxa baax ndax lu ko may ñu ci bari ci ñoom gañangi leen di jox leen xawa jaaxal ba tax ñuy genn jàng bi daw yeen oustaz yaangi daw bu amé ku ñew gaddu saak am lu ci ne rek nuyu leen nuyoti leen rek ñu ne yow foone ki ni ma nga ne bërepp sangam ci lan nga ne ah yeen nga fi rek tedd di nelaw rek waaw waye masu leen tedd di nelaw li ngeen amé niru na ni bariwul waye ci la teranga yi aduna nek ak alakhira yenna yalla dole len katan yenna yalla dole len katan ñi ngi len di nuyu yeen ñepp di nuyu mbokum julit ñi fi ci medina sa di len sante di ñaan yalla li nga xamne señu umar wax nako bi na taru lol bi dik gën ko taru bay dik gën ko taru ba yawmal qiyamati na doon lo xamni suñ borom da koy saxal ba yawmal qiyamati ndax kat li lu bëggale la buy wut lu gën a taaru li moo di ni fi mu nekk ni moom ci boppam mi ngi wut loo xam ni wër na ke ni ndoolente wut waaye lu taaru moom am nañ ko ba mat sëkk tabaraka allah lii moom bëggale na yenn yàlla bëggal leen lii bëggale na yenn yàlla bëggal leen sëñ Omar kontaan nañu lool di ñaan yàlla doole fi tawfiq Serigne Maodo Sarr ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko njaboot gi fi mbokk mi bàyyi itam ñu ngi ñaan suñu borom teg leen ci yoon wi ngeen tegu mu di alquranul karim sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yenn nu ko yàlla boole defal nañ ñëpp ñu ngi leen di niw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu def ci daawu ci laa ilaha illa allah alhamdulillah ñu def ci lim bu takku ba tabaraka allah yaakaar nañu ne may ma nag ndax suma soldaar moom dafa am loolu du ko taj
Juromi dara wala jurom ñaari dara ci walu alquran juromi dara ci fanni xam xam xamne def na nangami at yo xamne mu ngi won ci jang ak jangale ta tabarakallah dir bu yag waye ki xamne motax bi mu accé ñu dok kaddu yi bi sunu mam cheikh paté sar sobo ci wut ngeureumu boromam lamb ko ci fann yu bari be degg ne mamam dik na ndar mu jog jël jëmmam di lamb ndax yalla mbiram ci mom la ko def wala deet ba mu démé mu xawa jafé mu del ci julli ñaari rakka waxanté ak yalla boromam ne ko su fekké sama wal ci yow sama cër ci yow yalla ci cheikhna cheikh saad bu mi la nek dem na ci mom fekk rang bu guddu ci guddigi ma ngi lay ñaan bu suba ni mu jafé won ci guddigi yow yalla na nga mako yombal su fekke mo yor limay ubbi ci sama digënté ak yow ba mu waxé lolu ci guddigi la cheikhna cheikh saad bu jot lolu ci digënté mak boromam jël keuyit bind cheikhal ko te gisé wuñu ba mu diké it mu nangulenté ak mom ba lolu to lolu motax tayji fa tabarakallahu cir yi fi yalla def ko fi lolu mo waral su fekke jotaay bi amna nga def sa liggey bu sel bi njabot yi tew fi joxe beccëk bi niñu ko joxe ci alquran ak salatu ala nabi waxo nit ne ñu ngi xalaat sëg ñew diko bëgg waye ca bañ koy waxit lañ nu waxon ne ñu ngi koy ñaan yalla waye ko xam fi la yalla tollul ci adina bi ak sa bëgg bëgg ci yalla fu mu tollu te bare na ab jaam nu mu tollu fa yalla non la yalla tollu fa mom té la koy firndel su boba nak moy namuy tollu ci wa jamono yalla dimbali nu ba limuy xat yépp yalla indi fi sa jëm nga bok ak ñun jotaay bi sëriñ bi néna loolu lu reey la ci mom néna mbolem liñu fi ñaan yalla nako yalla nangu waye neena yawit mbollem li nga fi ñaan am nañ ci yaakar yal nako yalla nangu serigne bi ne li suñu rak ju bax ji wax ci yow feñ na ci biñu fi sampé dara ji digënté bobu ak légui ci ñangaleen wi ci yarin wi ci méthode yi nga xamné
ñi joggé ko ci sa ron ñu len di indi ci pak bi taxaway biñuy taxaw ak selal biñuy selal liggey bi doyna seuk mandarga ci ne bokkon na ci liñu don wut lu melni li way yalla ko jaare ci yow kon serign bi neena mo ngi sant yalla bu bax di julli ci yonnante bi sallallahu alaihi wasallam di sant cheikh omar mi nga xamne lu yalla yi def lu ne dana am fum ko jaar yalla ngi jaare ci mom ñu mëna am liggey bu melni mu jaare ci sa njabot ñi diko selal bañu gis sa jëm ji tay fa tabarakallah dafa mënul ñak nit su diké digante tedd joxe jëmam joxe ñaanam joxe xalaatam du ñak mos ñu dello ko ay kaddu waye sudul won lolu dañuy wax ne bi nga ñëwé rek ku ñepp bok te fepp fu mu dem ñu mëna jaruñu ci mom fa tabarakallah serigne bi neena bañu la gisé rek fa tabarakallah lañu sant yalla waaw mu tane préfet bu luga mom moy dugusi mo nek non and ak délégation yi téwlu ko ñom la yalla jitalon sen mam yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dembu tay dog di ñew di wakar yonentabi sallallahu alaihi wasallam way kat bané jital len wa quraysing te bu len len dir ci dara nak sharif turat domu cheikh aya khalifa narul khadir domu cheikh talibiya domu cheikh na cheikh sadbu mom mo fi tewal cheikh aya mi khalifa narul khadiriya mom moy borom keur gi momit moy borom tante bi lepp ci ndigal bañ koy defé diko jox waccu wayu mamam yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir moy martabi gëna kawé ñukoy jox jambi di ci tek serigne mawda sar mi nga xamanteni moy khalifa cheikh pata sar fuñ tuddé señ modo nak tudal nañ mbolém ku ne ci biir kër cheikh pata sar gor jigen mak ak ndaw mom la yalla def tay muy cheikh pata sar di ñaanal suñu wajuru bu baax wa señ mat sar fam tudd ci bar sax yalla na yalla yok ay léram taf ci barkem até ko ci yermandem ñuy nuy bu baax di len di ziyara señ jili job bu serigne mat job gap doomu cheikh modou makhtar job mouridou cheikh na cheikh sadbu ñew fi ci ndigalu serigne imam mi nga xamanteni moy khalifa cheikh modou makhtar job gap ñew na fi mi ngi ci jotaay bi tok ñi ngi nuyu bu baax ab serigne bashirou sey keur mor abdou ñew na fi watul ñew nañ fi abdul ahad fall ak wa keur baye tierno job dekk ba keur baye tierno fall geewul ñew nañ fi cheikh sek ak wa keur baye habib sek ñew nañ fi bayina khalifa cheikh detelaw sek yabal na fi domam ak delegation bu reuy muy pap yaay ñuy nuyu serigne a sek keur mor abdou sek ñew na fi cheikh masser ndaw ndewen and ak delegation bu mak te omar darajal bis bi wa keuram di mamam ñew nañ fi indi ci ay teranga ñi ngi ci dëkk bi jotaay bi nak ñi ngi fi dalal monsieur le préfet du département de Louga muy Mamadou Khoumba mi ngi and ak le préfet de Podor muy monsieur Iliman Ba and ak monsieur Ibrahima Gueye le sous-préfet and ak monsieur John le commandant de brigade de la gendarmerie de Louga and ak monsieur Matar Fall de l'action sociale and ak monsieur Omar Sy service départemental and ak
Samba Khari Cissé, gestionnaire de la préfecture, mais fait que c'est également le maire de la commune, monsieur Dien. Nous ñëpp muy délégation bo xam dañ fi téw pour jëmmal li nga xam téwal fi le ministre de l'Intérieur, téwal fi le gouverneur de la région de Louga, téwal fi le premier ministre, téwal fi tous les ministres, téwal fi également le président de la République. Dinañ leen jotté li ci lu gatt rek santu kër gi. Ndax nak santu kër gi war nañ leen ko mëna sant ci taxaway yi nga xamni service yi nga xamni ñoo nek ci département bi ci kilifté fu gouverneur de la région mais également ci yombantalu monsieur Khumma mi nga xamni moy préfet département di kenn ci Serigne Omar Sarr yombal nañ ñu suñu relation ak service yi nga xamni ñoo nek ci département de Louga ba li nga xamni mom lañ defoon ci CRD biñu defoon fi ci Louga la fa service yi jëlone comme engagement buñ ko matalé wut à 100% matal nañ ko à 90% kon lolu dañ leen koy sante parce que nak ñun fi lañ am lepp lu fi way def tam waron nu ñun ta nga xamni lolu lot lañ ci def ko kuko def war nañ la taxaw sante la ba ñepp xamni sante nañ la ci lolu ndax lu fi nit def rek ñun goko defal bu ko talibé yi manon duñ ci xaar kenn lepp lo xamni talibé yi man nañ ko def talibé duñ ci xaar kenn jeewri duñ ci xaar kenn serigne ci aussi duñ ci xaar kenn ndax def lu bax ku ne bëgg nga ci feej li nga xamni nak ci nguur lañ ko yaakar yaakar ko ci état yaakar ko ci réew mi bu ngeen ñu ci taxawoo war nañu mëna taxaw gëreem leen sante leen delloo leen seen njukkal wax leen ni aussi li nga xamni mom lañ waxon ci CRD bi wax deug yalla ay li yewel li ci ëpp def nañ ko ndax service bu melni onage rañ nañ ko fi service bu melni service d'hygiène rañ nañ leen fi sécurité bi ñi ngi fi ak ñun sapeur pompier ñepp ñi ngi fi ak ñun santé wax deug yalla lenn daal mo xamanteni rañ mo nga xamni mo nga xam moy suñu galankor te lolu doléance la bo xamni aussi bu ngeen démé ngeen yobalé ko waxon nañ ko fi daal diko waxa moy groupe bi parce que itam fu tolni minna sar japp na ni groupe bi fi ne jot na nak ñu wara mëna tax donte dañuy nit ngir taal jangu bi nga xamni fi lañuy jangale alcorane tout tanki di fi jang di ay xalé yo xamni ay sénégalais lañ dëkk ci réew mi yalla dogal ñu def fi taalu jang bo xamni ku ñu xamni fi keeru diine la ku ñu xamni fi jotaayu l'islam mo fi am war nañ donte ñoñu rek war nañu mëna tax ak doom adam yi nga xamni ño fi dëkk ñu jappalé ñu ngir courant bi exfi ci minna sar jappalé ñu ngir ñew ci minna sar exi yomb ndax nak fi muy gamu muy mawlud muy yenen gamu fi am yep nit ñi dañuy joge ba Mauritanie di joge ba yenen rew ay gambi fenen di ñew gamu ci fi ci Mirande Sar kon nak ñi ngi ñaan monsieur le préfet di ñaan ngeen jotaliko fi ci Mirande Sar yeen ñew ngeen fi xam ngeen Mirande Sar limu doon xam ngeen Mirande Sar limu tekki te japp nañ yeen ñi fi ñew tay ñi ngi leen di ñaanal yalla seen jotaay bi tay bala dewen yalla na ngeen yok ba yekko te itam ngeen taxaw ci Mirande Sar bu ngeen ko defé du ngeen ko reccu ndax kep ku ma sa taxaw ci Mirande Sar ñaan fi yalla té ligay wax yalla rek tax yalla def na lako kon ñi ngi wax deug yalla ñi ngi sante aussi wa CSA ndax liñ defon daw defat nañ lulu toll len wala lu ko upp di sante aussi Mamour Diallo bu Louga ñi ngi koy sante muy directeur des domaines directeur national des domaines wax deug yalla ay ndawam ñew nañ fi mom wote na fi dafa nek voyage japp na ci bis bi ak ñeneen ñu melni mom ñi ngi gëreem ñepp di sante ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah dañu baña guddal aussi djullu ci sangu sangi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sante suñu ñaari wajur sante Seigne Touba Khadim al Mustafa ñongi nuyu ñi fi tew ñep di jital ci nuyo bi suñu sangu yu tedd yi nga xamne ni ñom lañ yaakar fi ñu nek ak fañu jëm di leen ñaanal ñu am gudd fan bu and ak wër ñi ngi nuyu monsieur le préfet du département de Louga di nuyu monsieur le sous-préfet di nuyu le commandant di nuyu monsieur Fall action sociale ak délégation bi nga xamné ni mom le préfet andal ñom ñep tay nak monsieur le maire Thierno Dien dafa ñew fi ci gamu gi nga xamné ni suñu xarit di suñu mak di Mara Sar mom lay woté indale nuyo conseil municipal bi yep biñu ñew ñu and ak suñu deuxième adjoint Mamadou Ngom ñu and ak suñu xarit Mbay Ndaw di conseiller and ak Cheikh Kan momi timit di responsable and aussi ak Tala Sen ak suñu bayyi Modou Diop baña guddol monsieur le préfet ñongi lay nuyu bu baaxa baax di la ziaré wax ji nak japp na ni du guddou ndax tay bi su ziar la bi su ñaan la ñu ñaanal suñu baye bi fi baye ko barki dembu muy baye Modou Sar yalla wayfal suuf ci kawam
té njabot gim fi bayyi yalla tek ci loxo ba yobul len fo xamni ni yaq agufa di nuyu suñu bayyi Maodo Sarr mi nga xamni ni tay moy bop keur gi diko ñaanal mu yagg fi lol jité njabot gi ba liggéey bi nga xamni ni mom la liggéey bëgg liggéey suñu mam Cheikh Paté Sarr mu agalé ko bu baaxa baax Seigneur Omar ñoo ngi lay ziaré ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ñaanal li nga xamni ni mom ngay def ta muy l'islam rek yalla fayalé ci lu kawé sa ndort ñaanal la nga am gudd fan yag ko def yag taxaw wa Medina ndax ci ngay xey ci ngay gont en tant que maire def nañ ko suma ñëwé fi lool la leen di wax parce que buñu ñu bindu lo rapport dans le cadre du PUDC bindon nañ wax né priorité commune Mbédiène moy les cités religieuses waxon nañ kër Mor Abdoulaye Sey wax Medina Sarr wax Daru Ndjay wax Ngeyel lolu moy dëkk yi nga xamné ni ñom ñoy suñuy sang japp na né buñuy séddu ñom buñu amé xëccio bi du bari waye bo dugulé ñenen rek man na am xëccio bari waye buñu amé ñent dëkk sax nañu ko jox dëkk yoy nga xamné ni suñuy sang ñofa nek waxon nañ dans le cadre du PUDC aussi yoon yi nga xamné ni moy l'axe Mbédiène Sagata moy priorité bi waye les routes secondaires Ngourane Medina Sarr la route de Ndiagne Daru Ndjay Mbédiène Ngeyène lolu japp naane en matière de route lolu mo doon suñu ay priorité en matière de ci walu hydraulique japp naane ñun am nañ chance je pense que ñi ngi ci avancer bu baaxa baax dekk yu ci bari am nañ ndox dess na rek dekk penku yi nga xamne ni amaguñu ndox mu neex mu ñu mëna naan walu courant bi aussi bëgg nañ plaidoyer bi préfet ak sous-préfet lu ngeen ci man ngeen def ko ndax ñun li ñu ci manon def nañ ko sous-préfet bind na sëriñ yi kenn ku nekk bind nga lettre jox ma door ci sama cachet ñu yobbu ko ci sous-préfet transmettre ko ba élection législative jallé bind na lettre monsieur le président de la république ndax ñun ñi am taux bu baax ci département bi japp na né bu ñu ci raw kenn wala ñaar mo ñu ci raw lama ko wax ci lettre ba timit moy nit bu la dé jappalé dang koy jappalé askan wi ñoo bolé séñu baat jox leen ñun nak askan wi lañuy fétel duñu défendre kenn baye askan wi képp ko xamné ni jappalé nga ñu daanu lo jappalé mais képp ko xamné sétane nga ñu daanu la sétane ndax askan wi nak moy priorité té bëgg nañ Mbédiène ñu gëssuat ko bu baaxa baax amna luñ fi def nak ndax nak nit deug rek mo am solo def nañ fi forage def nañ fi piste bi joggé Louga Mbédiène 2014 lañ ko def nañ fi périmètre maraîcher à War 67 15 millions ñi ngi préparer waat ñaari périmètre maraîcher andawen Alé et andawen Déthialaw ben bu nek dana tollu ci 10 millions yu top kon bok amna luñuy def waye amna lu dess li dess nak lañ bëggoon luñ ci man ñu def ko ngir yalla ak sang su baax si ngir yalla ak nit ñi ndax nekkul luñuy ñaan c'est un droit la bo xamni ni kenn ku nekk dang ko wara am égal man na am bu aggé xeyna li ñuy joy dana ci nekk motax ñu war ko ñaanal ba mu aggalé ay mébétam ndax mébét yi bu aggé man na am li ñuy joy mi ngi ci kon préfet fi ci Medina Sarr yag nañ fe ñew yag fe tante yag fe wax waye bo batay dara sauté gul kon bok heure bi jotna wax deug yalla wax ji ñu matérialiser ko def lo xamné nit ñi dañ ci tek sen beut lolu japp naan lu am solo la ci walu commune bi nak ñi ngi leni sante bu baax ndax ñepp ngi ñuy jappalé ñepp ngi ñuy ñaanal waye dañoo bëgg ñu gëna gor gorlu gëna jappanté ndax commune bi noko bok cierno jeung momuko mbay ndaw momuko ñepp ko mom te kenn du ñu ñew dina ko défaral nokoy défaral sun bop kon bok nañ gëm yalla yaakar yalla ñi fi nekk di yëngutu ci politique ñu jappalé leen ndax te ku ne fi wacc timit jappalé ak ab jambour bu ëllëgé nun ak yeen noy bok fi ni nekk kon bok kër Macky Sall me ngeen gis wa Fatick dañ ko jappalé mu nekk directeur Petrosen mu gagné élection ñu def ko ministre mu gagné waat élection ñu def ko premier ministre mu gagné waat élection ñu def ko président assemblée nationale yalla yobbu ko ci goor ba fofé ñu tok nak ñun fa lañ bëgg tok té yeen lañ am yeenoy suñuy mbokk
yeen lañ xam bu nu amé nak da ngeen am bu nu amul timin nak da ngeen jégaané kon bok lu gëna jégé yay na ngeen jappalé ñi and nek maire bi ak ñi mu andal lu ñu yotu ñu jot ci ndax lu ñu yotu fi lañ koy indi kon bok ñoo ngi leen sante di leen gëreum di ñaanal ñi fi ñew ñepp ñu ñibé jam di sante ñepp di leen gëreum di leen Ahmed Wadal Oul Mamine Serigne Omar Sarr néna mi ngi lay nuyu néna mi ngi lay jital ndaxte sa mam yonti Yalla Muhammad mo ne won qaddimu quraishan wala taqdimum jital len quraish te bu len jitu néna fi tay bo fi ñewé li fi nek lepp ya ko mom ndax ya yonti Yalla Muhammad kon néna mi ngi lay nuyu nuyu bobu néna mi ngi koy jele ci magam khalifa cheikh paté sar di serigne mawdo néna ak mbollem ñi nga andal néna lutax mu jëk la nuyu ba paré nuyu serigne mawdo néna da fay wax né comme li walaf di wax ginaara ki nenam yépp borom ginaara mom mom ak serigne mawdo yépp ya len bolé mom néna di nuyu préfet ak ñi mu andal yépp néna présentation bi def nañ ko paré du ci dugat néna lim lay wax yow préfet néna xolam dafa sedd ba mën ta wax néna yow lepp li nga man def nga ko néna yalna yalla agale sa yene néna la ko commencé ci président jaar ci premier ministre ba ci sous préfet ba ci maire bi ñi ngi len di sante di len gëreum di len ñaanal yalla néna di len doli wat tawat gi di sen soxla muy yoon wi nga xamne mom lañ joggé mom lañ bëgg mu joggé ngumba jaar ndewen ñew mirina sar néna ki nga xamne moko yoré muy ablaye daouda diallo wax na né yonni na wa ndar azarut né nañ ko défar préfet nga fatali wat koko néna benen bi ci dess moy courant baangi fi ci xelli néna mamour diallo waxna directeuru zarelek pour mu indi courant bi préfet lolot nga fatali ko néna benen bi ci dess moy dekk bi sen soxla moy ñu am hôpital bo xamné képp ku wéré di man fa dem faju préfet lolot bëgg na nga soñné ko néna mi ngi sante ñepp di gërëm ñepp néna mom Modou Gueye mi nga xamné mo dëkk Ngumba yonné na fi teranga ju bari lool inshallah mi ngi ñëwit Mamour Diallo yonné na fi demb ab délégation indi teranga bu bari lool néna ñing koy sante diko gërëm néna légui nak ñongi jëm ci élection Sherif nga ñaanal ñu yalla réew mi yalla def fi jamm ndax jammi réew mi moy suñu jamm néna kon nga ñaan ci réew mi jamm yeen ndaw ñi nak yeen rek lay waxal fofu képp ku ko jot nga jotuliko sa morom kenn ku nek natal bopam liggéey bu wote joté nga dem sanni saw carte delu wat sa bir kër tok néna limu gis ci jamono bi ngeen nan réew mi doxul réew mi du massa dox néna ñenti ponkal yo xam dañuy yéwo ci seen kër bay buñ xeyé tek sukkar ak warga di fural rek ba añ jot ñu dem añi bu ngone ñu dawi ñewat di fural ba rer jot tal seen courant bay lek seen reru bay nan réew mi doxul fu réew mi doxé li ci dess néna su wote jotté kenn ku nek demal nga wote ji ñibbi sa kër néna képp ko xamni ni mi ngi leen di tallo ay pëna mbala mu leen di sannilo xeer domam la laq ci kërëm def lo wu ko domam ma nga amerique ma nga france di jangum jangam yeen ngeen di tal ay pëna di toj ay car teggul fenn
néna lank len ku len ko sante kum mana don lank len néna rew mi nak yeen dong yeen ndaw ñi yeen ko mana defar néna rew mi xam nga fu mu yakko ci bir keur yi la yakko doga genn ci biti néna kon mi ngi len di denk ngeen nango liggey jaamu yalla deggal seeni wajur tek sen tank ci deug ta moytu togn néna lool rek lay diglé néna ñi nga xamné ñom la fi yalla tek muy opposant bi mbala parti pouvoir néna gisu ngeen ci kenn di sante domam né ko demal sanniw xeer mbala muy tal ay pëna mbala muy toji bis ñinga ca bitim rew di jang lool rek la amon lum leen di jotli néna mu bëgg lim leen wax du njari ñam seen njariñ dong la waye rew mi doxul bu xeyo gonto top geej gi di daw mala ngay football nan rew mi doxul rew mi du massa dox yow mukk ci yow yow mom bokko ci ñukoy doxal neena bo ci yaqé alali jambur bur japp la sa bay ngay lor ak sa yaay ñala ko don deflo ñanga tok seen sal bu sedd guuy di nan seenum ndox bayila ci fitna neena lank len lolu serigne jili job nel serigne imam mañ koy ñaanal yalla yalla guddal fanam doli suturam yagal ko ci sunu kanam ndax ay ñaanam bari ci ñun commandant brigade bi sant nañu la geureum nañu la neena ci sa kanamu kilifa lañ koy waxe ñi nga fi yabal li nga len deflo def nañ ko ba def lu upp sa ndort neena kon jerejeuf lol rek la amone ci lu mi wax di sante sunu bokki ndeweni neena lepp li len waron ci mom def nañ ko mi ngi len di sante di len geureum di len ñaanal yalla neena tundu wi nak bayiwul benn dekk dekk yeb mi ngi len di sante di len geureum di len ñaanal yalla di sante wa xelli muy gor muy jigen muy mak muy ndaw mom day munu leena fay yalla na len yalla mi am fay fay ndax bepp ñam buñ fi jëfëndiko liko togg ñoko fi indi ci seenu ñak tuyaaba ji yalla nan ko bok muy dekk yeb jappat bari xelli pal ngiñax palen ngumba bayiwul benn dekk bepp xarit bu fi ñew joge sagata mbala ngumba mi ngi lay geureum di la sante serigne bassey nuyul ma wa keur mor abdou sey ñet ba day samb ba njay nar neena amna lo xamne prefet dina la ko wax neena dafa dem lugo mu dem ndar dajé faak mansour fay ñu présenter mako neena 2h di matin neena maniko man day dama am problème munema ban problème nga am neena maniko dama bëgg am ndox mu joggé pal jaay njaay nar dem kër mor abdou sey ba day samb munema jëlal numéro directeur général bi muy seeni nang ko wo ne ko man sor moma bolé ak yow dana ko def ci lu gëna gaaw neena ma enregistrer numéro ba recc na ba sona ci seeni néna muy 2h ci goudi mu rappelé ma néna mané comme ministre bi day sa ministre moma jox sa numéro muné ma lan la ma wax koko muné ma bindal jox ma kon serigne bass yaakar nani bu ci préfet gëné japp légui ngeen am ndox té lolu mansour wax nako séni muy directeur hydraulique mi ngi koy sante diko sante djof djox di sante tam chef de service bi nek lugo ndox mi doyna yamuñu ca jox nañ ma groupe def ca carburant auto bi ko indi ak bi koy dello dara waruma ci alhamdullilah rabbil alamin kon prefet lol rek la amone ci lum lay wax wassalam jere jef a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum mbokk yi no ngi len di nuyu ginnaw bu nu jébalé suñu ziar Cherif Tourat diko nuyu diko ziar diko wax aussi mu jotalil nu suñu ziar le khalife général des khadr
nous avons ziaré Seigne Maodo Sarr, Khalifou, Cheikh Paté Sarr, fils de Mérine Sarr, la République. Ndialou Premier ministre, Ndialou ministre de l'Intérieur, Ndialou mbollem ministre qui est dans le gouvernement Sénégal, Dilène Ndialé, Seigne Maodo Sarr, Khalif Boufou Guène, si ay bëss yi ñu guène. Ginnaw lolu damay nuyu le préfet de Podor. C'est vrai que guène na circonscription ñeu ba Mérine Sarr féké ci bëss bi. Su fi ñëwé kenn moko fi indi muy Seigne Mara Sarr. Seigne Mara ñom lay nuyu yow tam bu baaxa baax. Sama kaddu nak du gudd. Ay ponk yi ndaw dong la koy teunk bu ñëkk bi moy dañu ñëw ngir ndokkel leen ci bëss bi ndokkel mbolem famille Cheikh Paté Sarr samedi ci dëj bi ñëwon nañu ko rok ci enterrement bi mais tay mom dañuy jotali suñu nuyo ak suñu ziar ndokkel leen ci rafetay yu bëss bi dé am lu ndaw lu xamno lo xamné il faut nous partager ko. Le président de la République Macky Sall a une vision. Ne veut pas que le Sénégal émerge. Et lolu, damene keur Cheikh Paté Sarr kou fi ñew gis ne lolu ñom ñu ngi en phase avec le président de la République si lolu. Si ben firnde bu leer donc la koy tek. Parce que le président dafa ne émergence mënul am tant que amunu nit ku nité. Mais nit ku nité au Sénégal fan nga ko mëna jëlé? Si Ndial Ben mënoko jëlé loolul ci dara loolu ben la ci le cœur Cheikh Paté Sarr ku fi ñew xamné sen mebet yop sen yëngatu lepp ci mbir lañ ko tek jang jangalé de ku jang jangalé yow ya mëna dafar nit ku baax donc cœur Cheikh Paté Sarr gis na né ñu fi jëlé ñop nit ñu nité lañu loolu motax suñu né émergence au Sénégal. Nous sommes que Cheikh Paté Sarr de mën nañ fa am nit ñoo xamné war nañu mëna am yaakar ci ñom de yaakar bobu yalla bu mu tass. C'est vrai que suñu jot suñu waxé lolu dañuy déllu di féliciter Mara. C'est vrai que minante nañu dinañ wax lu bari mais dina leen fi wax ben cédé bu lèr à chaque fois. Lepp lu muy wax lenn do nga ko soxal moy lu jëmele Mérine Sarr kanam lol mom il faut me céder ko ci kanamu nit ñi des préfets Podor bi tok xamna lol ci mom heure bu ñëwé sama bureau lenn lañ wax nan lañu mëna def ba Mérine Sarr jëm kanam motax lu ñu fi wax tout à l'heure ci ay doléances mëna né dañuy répété wat rek daaw ñëw na fi waxon nañ fi lu jëm ci yoonu yornu bind nak Mérine Sarr aussi meun nañu ci am yaakar né ñun lu ci suñu war gar moy bind dé à chaque fois dinañ bind dinañ ko jotali mbirum poste de santé aussi comme nu lu mu ko waxé rek inshallah dinañ ko jotali fu ñu ko wara jotali parce aussi xam nañ né dekk bo xamné dekkou jang la fu bari ay ndongo laaj na mu am bëru bu faju kay lolu vraiment ay mbir la yo xamné inshallah Cherif Néana, je suis venu à New York, qui New York a appris à Minko Djeleki, Bismillahir Rahmanir Rahim. Néana, je suis venu à New York, je suis venu à Kor Akigen, Mak Andaw. Néana, je suis venu à New York. Sunu Khalifa Bi. Khalifa Cheikh Paté Sarr di Serigne Maodo Sarr di Cheikh Maodo Sarr néna di ci tek Cheikh Maodo Gueye Sarr mi mu fekkol néna di ci tek xaritam sama talibé Cheikh Omar Sarr néna di béré nuyo bi suñu préfet bi doon wax légui ta bax lol. Néna dégg na sa wax yalna la yalla may lepp lo bëgg néna mu nekk jamm nga bokk ak sa njaboot ak julit yépp
néna di len xamal né néna li ngeen ko ñaan pour mu ñaanal len ko néna dana ko ñaan borom subhanahu wa ta'ala ta mom rek mo meuna maye ndax mamam cheikh mohammed badal bul mam néna won la tas'alan bani adam hajatan was'al allazi abwabuha la tu'jib néna di len xamal né mi ngi and ak ay talibem Cheikh Ousmane Diop, président du Conseil supérieur Kadria, ak Cheikh Mar, ak Cheikh Toudou Sar. Néna di len xamal né délégation bobu mu lim mi ngi andé ñom ci ndigalal bayam Cheikh Aya. Néna ñew fi ci kër Cheikh Paté Sar. Néna di len jappalé ci sunu bis bi. Néna ñun ñepp ñun ñi tew fi ñoo bokk bis bi ak julit yépp yi nek ci kaw suuf néna yalla na yalla def jamm ak xéewal bu bari néna talal leen seen loxo néna parce que waxtu wi dañoo jatt timis ci jotna ñu ñaan yalla yalla may ñu jamm wa ak salam bismillah اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.